mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di ziaré tamit dafa am lu am mooy jëf ju rëy joo xam ne Idrissa Gana Gueye def na ko te mu jot sëkk képp koo xam ne jullit nga képp koo xam ne sii nii lislaam ñor na la nga daal di yëkkati sa kàddu jëmale ko si tey Idrissa Gana Gueye bu fekkoon ne dañ ko alamaan sax jullit ñi ñoo ko war a fay dërëmam waru cee dem ma bëgg nag wax ji may wax ku ko jot dem lislaam mu ngi daw sa xol di daw sa deret nga partage vidéo bi te def sa commentaire ci biir YouTube bi ci biir Instagram bi ci biir Twitter ci biir li nga xam ne si ni moom moo nekk TikTok ak fépp foo xam ne rek Facebook fu ñuy partager la fu ngeen gis wax ji rek na ngeen ci def seeni commentaire bind ba seen xol sedd guy te boole ko yar ak teggin ba nga xam ne lislaam lu valeuré la lu yar nit la lu koy jëmale ci xami teggin ak xam fa war a teg tànkam la ak xam ay droit am su ko defee ñoom ñu xam ne ñooñ lislaam jóg nañ taxaw nañ te fas yéene nañoo bañ lépp loo xam ne seen diine da ko bañ. Idrissa Gana Gueye ku noobul la ku gore la ku gëm diineem la wax ji mu wax lu am solo la man nitu diine laa samay waajur dañ maa yar ci diine ak ngor ba noppi xamal ma fan laa war a teg sama tànk tuddee ma tur wu am njëriñ kon lépp loo xam ne dafay jëmmal mooy yàlla di lobby boo xam ne di signe boo xam ne dafay wone mbirum góor jigéen wala mu koy dooleel man duma ko sot mbokk yi bépp mbër na ci bàyyi xel mbokk yi bépp joueur kuy football na ci bàyyi xel mbokk yi bépp woykat musicien na ci bàyyi xel mbokk yi bépp rappeur na ci bàyyi xel képp kuy homme public dafa war a bàyyi xel waxi ga Idrissa Gana Gueye te képp koo xam ne tamit homme public nga képp koo xam ne da ngay wax ñu di la déglu képp koo xam ne daan nga wax ci beneen problème tey lii taxaw nii waratoo noppi lii nag mooy lu jar a wax xeexu lislaam mu taxaw yëkkati ko moom sel ci diggi noonu lislaam ana ñooñ lislaam nañ ci taxaw nañ ko jàppale nañ ko dimbale nañ ko soutenir bépp joueur boo xam ne sénégalais nga te nekk jullit yow da ngaa war a taxaw rangé wu ci gannaaw Idrissa Gana Gueye ndéem sëkk njullit mu ngi daw sa xol te dëgg la bu ñu alal di jaral tus dafay jeex suñuy maam dañoo sàmmoon seen ngor sàmm seen diine doon ñoo xam ne ci seen noblesse googu la ñu faatu di bañ am na ci ñoo xam ne seenu bañ moo tax ñu joteeg tubaab bi am na ci ñoo xam ne seenu bañ moom moo tax tubaab bi sànk leen ñu bañoon lool ku yab réew mi bañ kenn mësu leen a jam naa ne kon loolu nañ ko bàyyi xel képp koo xam ne dangaa yor site internet wala nga yor rajo wala nga yor télé defal ay débat yu bëree bëri ci jëf ji nga xam ne Idrissa Gana Gueye def na ko jot na de ñu taxaw ngir diine foo mënti nekk loo mënti def buy jaay sa ngor mukk buy jaay sa diine mukk waaye saa yu xeexu diine jógee na la jaral sa bakkan bii Gana Gueye de wàcc na waratuta def sénégalais yi dara lu leen naqari waratuta def diine ñooñ diine dara lu leen naqari ndax xeex bii bataay bii góor jigéen nangam fa nga xamee ne fa la ñuy sampee mbër yi Gana Gueye daanee fa raaya góor jigéen am nañ gàcce keroog benn waajoo xam ne fooguñ ko woon nit ku ñuul ku tubaab doon xeet ñu def seeni mbir ba taxaw mu ne leen lii man duma ko def ndax sama diine allahu akbar sayidina Muhammad kontaan na keroog Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kontaan na mbooleem gaa yu baax yi ñoom ñëpp kontaan na Seydi Haaji Maalik ñoom ñëpp kontaan nañ ci koo xam ne sii nii dafay bañ loo xam ne sayidina Muhammad daan na ko bañ mbokk yi lu bon képp ku ko bañ gaa yi yàlla yi békk foo mënti nekk ak foo mënti bokk majusi bi nga xam ne dafa beñoon doomam ci weeru koor ndax war maalal jullit ñi ñu wax ne suñ borom jéggal na ko ci ba àjjana la jëm kon fa kay fa jullit bu def loo xam ne si lislaam da koo dàq góor jigéen daganut tey daganut ëllëg te du dagan gannaaw ëllëg góor na def fi góor jigéen def fi jigéen loolu moo nekk nizaama bi yàlla bëgg a organiser àdduna wax ji nag maa ngi ñaan képp kuy jullit te dégg ko na nga ko partagé
te vidéo bi su ma ko dugalee na nga ko aimé te na nga commentaire ci site bi fépp foo ko gis na nga ko commentaire ngir jëmmi yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñu gis commentaire yi bëri gis am yi bëri gis vidéo bi tasaaroo te foo ko mën a partager na nga ko fa partager ngir kaddu yàlla gën a lancé wu ñu xam ne jullit ñi bégg nañ ci Idrissa Gana Gueye ñu xam ne rangé wu nañ ci Idrissa Gana Gueye mu xam ne moom it bu mu tiit bu mu ragal mboolem ñooñ lislaam ñu ngi ci gannaawam wasalaamu aleykum wa rahmatullah